toog ci sa fu sedd ñu ne diw constitutionnaliste la wala spécialiste la ci droit wala spécialiste la ci nangam wala expert la ci nangam nga bëgg siiw ay jullit jur la loolu la fayal ci alal sénégalais yi ñaqi baadoo lañ am na suñu ñaq woowee bañ koy ñaq dañuy ñaq ba yàgg ñu ne allahu akbar ñu bàyyi ko dem julli ji dellusiwaat mu lew doom mu dem a dem toog ba yàgg saal bi sedd mu ne fii daal yàlla nekku fi man rek maa fi nekk ak télévision bi te léegi faw ma wax lu neex diw yàgg diw kenn ku ci nekk ak bàmmeelam juróom-ñaari mètre dong moo koy taw. asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki diaspora man Alioune Sène magi Pastef département de Rufisque commune de Sangalkam dëkk fii ci cité enseignant bu Koul maa leen di nuyu di def sama live bii nag di ci mettit lu condition yi nga xam ni Ousmane Sonko mu ngi koy dund moom ak membre yi Pastef yi ginnaaw dañu ni Sénégal pays de droit la kenn ku nekk dañ laa war a jox sa àq ak sa yelleef Ousmane Sonko nañu ko jox àqam ak yelleefam nañu ko delloo ci liste électorale ya te nañ ko jox ay fiche de parrainage am jox ko libertéem mu mën di dem ak dikk nu mu ko neexe conformément aux lois et règlements en vigueur dans notre pays nañu libérer les prisonniers politiques les membres de Pastef Unité. On avance le chiffre de 1600, plus de 1600. Nous exigeons leur libération. Nous exigeons la réintégration de Ousmane Sonko sur les listes électorales. Nous exigeons qu'on lui remette ses fiches de parrainage. Nous exigeons qu'il puisse disposer de sa liberté d'aller et de venir, d'aller voir ses militants, de faire sa campagne électorale correctement. Tel est ce que la justice de notre pays a décidé. Nul n'étant au-dessus de la loi, et le président de la République ayant dit qu'il va faire appliquer la loi, eh bien la loi est là. Un verdict du tribunal rendu, que tout le monde s'y conforme. Ma ne Ousmane Sonko nañ ko jox akam nañu ko libérer moog yeneen détenus politiques yi yépp nañu ko jox ay fiches de parrainage am nañu ko bàyyi muy dem fu ko neex fii ak waroowul ak li charte réew mi wax lii may wax nii du ñaan du yelwaan exigence la c'est une exigence qu'il en soit ainsi. Le tribunal a décidé par 2 fois de suite, 2 fois comme si c'était un V de la victoire. C'est suffisant. Enough is enough. We're fed up of that.